Zone de Nyai. Fields access is getting very hard for the women living in this location, even if more of them ask the vegetables culture as unique resource. Assalamu alaikum mbolo mi ma ngi nuyu ñi fi tew ñep di nuyu ñep ñi nga xamne dañ ma sétane ci film bi man ma ngi tuddu Maguette Ndiaye nek animatrice IGPN union des groupements paysans des Nyai union bobu ngi ëmb juñu nit ak fuk ak ñaar fuk ak juroom man nak ma ngi nek itim animatrice ci CNCR comme ni nga xamantene non la ko waxe itim nak fi nga xamantene fofu lañ nek na suusu nga xamantene xeyna yaatu way gi mën na baña démé non mais suusu riche na riche bu nga xamantene lo ci def bu ko yalla antulé bën nga ci am lu kawé sa ñor parce que bo ngeen xolé gis ngeen ci suuf amna particularité wouté nak yenen suuf ci ndax salam bi la dafa riche ba nga xamantene lepp lo ci def su produit wiré nga xamni kat li nga def amna lu mu la jural. This is due to the mining industry's proliferation in this area. These industries take from these women more of 100 hectares of mining production. Fi nga xamanteni fofu lañ nek ci zone de Nyai ñi geen ñi dañuy dundu jafé jafé ci am souf bu baaxa baax li nga xamanteni moko waral gis nañ ni zone bi souf daf fi bari wu lool té comme souf bari wu fi lool goor ñi ñoy ñi nga xamanteni japp nañ ñom ñoo priorité ci am souf ndax ci ndono dañu gis ni fi bu sa pap génné aduna goor ñi ñom ñoy doon jigeen ñi duñu doon té bo fekké sa kër borom kër mom itam bu génné aduna sañ nga bot ñom ñoy doon wante yow do doon comme nak fi mëno jot souf ci ndono ci jënd rek ci ngoy mëna amé mba ci loué mba ci doglu kon nak gis nañ ni jigeen ñi pour ñu am ci souf su baax ci soufu qualité yi day xawa jafé parce que bu fekkenteene yow mëno doon dess lay dogoré té buñu léré dogal do am souf bu baax mais la ngay am en général moy souf ci nga xamanteni ah soxla wuñ ko pour produire lool moy suñu jafé jafé ci am souf. Fitim gis nañ ni ñi nga xamanteni jëm nañu takku ba am souf itim dañuy dund toujours ay jafé jafé ndax xam nañ ni jigéen en général amul doolé pour am ay moyens pour produire production bu nga xamanteni da fay yaatu lool té fi gis nañ ni zone bi dafa enclavé wu fi ci sama tool ni tay su fekkenteni meñal na fi rek pour ma génné ko ak difficulté bi ngay am pour exi fi nga xamanteni fi la tool bi nekk jafé jafé la parce que par nga bala nga fi génné production bi il faut nga fay pour ay nit génné lako té buñ la ko génélé sax ci yoon wi tém pour nga yobbu ko fi nga xamanténi fofu lañ ko évacuer faaw nga fayat kon fi gis nañ ni pour nga mën fi am dara faaw nga am xaaliss pour nga mëna investir parce que pour nga bay fi ay jafé jafé la bala ngay indi fi rek say intrant ciona la mais lepp lo meññal fi tém bala nga koy génné ak enclavement zone bi jafé jafé la kon gis nañ ni fi de vraiment mën nañ am sax ay moyens xeyna am xaaliss ci mutuel yi wala ñu am xaaliss ci banque yi pour investir mais pour ñu am source yaatu pour investir jafé jafé la waye pour ñu am pexé yo nga xamanteni production bi dañ koy guéné pour évacuer ko ci marché yi nga xamanteni fofu lañ ko jaay jafé jafé la parce que zone bi nek mo enclavé wu. Jafé jafé yi nga xamné mom lañ teunk muy jafé jafé am souf ak ay stratégie ñu mëna tek ba bu ñu amé souf ñu mëna liggéey am ci dara xalaat bi nga xamné mom la ci am moy ñu doli di sensibiliser ci suñu gox yi di sensibiliser ci suñu goor ñi ak ñi nga xamanté ñom la fi yalla tek pour ñom ñi def mirage pour ñu xamni yalla lim wax moy bu borom kër génné aduna jigéen dafa war am cër goor am cër na goor am ñaar jigen am ben suñ ko appliquer niñ koy def ci alal gi appliquer ko niñ koy def ci garab yi appliquer ko ci suuf si ko neewo bari jigen na am lu nga xamanteni daf ci japp jigen ñi itim ñu fexé ñom itim ay pexé yo nga xamanteni comme gis nañ ni goor ñi stratégie lañu développer di ci genn ñu fexé top ci goor ñom itim loolu nga xamne mo lañuy def di ci genn nit ñu fexé di ko def di ci genn té moy lan ñu wut koom jëm di investir ci li nga xamanteni moy machine yu cher yi pour mëna exploiter suñu tool yi na xeyna sax mën nañ ni li ñu am ni xeyna yaatu lool mais buñ ci defé exploitation yo nga xamanteni yu sincère la
top ko li nga xamanteni non lañ ko wara topé dina ci am lu nga xamanteni dina ci mën di fajj suñu soxla.